Welcome back daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba dañuy continuer ak yéen nag mais ba léegi ñoo ngi ci baat yooyu ñu doon jàng dialogue bi wala waxtaan bi dañu koy def ngir ñu mën fee jëlee yenn baat incha allah ok Saliou, where is the man who was sitting here with you yesterday? Saliou, ana góor gi toogoon fii ak yow démb. Is there anything you need from him? Is there anything you need from him? mooy ndax daa am loo soxla ci moom. Ndax daa am loo soxla ci moom. Is there anything? Not at all. Déedéet sax de. He promised me that he would give me something. Daf ma waxoon ne dina ma jox dara. He promised me that he would give me ne dina ma jox something mooy dara. Daa waxoon dina am lu ma jox. He was here recently. Did he promise you anything? Did he promise you anything? He was here recently mooy léegi fii la nekkoon maanaam fii la toogu léegi. Recently mooy lu weesu léegi njëkk ñuy wax loolu mooy recently. Daa am lu mu la dig. Yes, waaw. But I don't know whether he was joking or not. Waaye xamuma ndax da doon fo wala déet ndax daf ma doon nax wala déet. I don't know whether you are joking me or not. Xawma ndax dang may nax wala déet. I don't know mooy xawma. You are wala you were mooy danga doon. He might be right. Did he give you or did he give you his number? His address. Did he give you his address? Mën naa am de mu wax dëgg ndax jox na la adresse am. He might be right mooy mën naa am mu wax dëgg. He didn't give me his address but his number. He didn't give me his address but his number. Joxul ma adresse am waaye numéro am. Ok nga bàyyi xel baat boobu di baat waaye numéro am la ma jox. But this is a wrong number. It doesn't work mooy numéro bu baaxul la doxul. It doesn't work doxul. It works mooy moo ngi dox. But this is a wrong number mooy numéro boo xam ne baaxul doxul. I got his second number. Let me give it to you. Yor naa ñaareelu numéro bi xaaral ma jox la ko. Let me give it to you. I got his second number. Let me give it to you. Yor naa numéro maanaam ñaareelu numéro bi xaaral ma jox la ko. Let me give it to you. It doesn't matter. Maybe he spelled the wrong number. Garaawul mën naa am yow bi nga koy jël yaa bind yaay spell numéro bu baaxul. It doesn't matter mooy garaawul. It doesn't matter. Maybe he spelled the wrong number. Mën naa am yow yaa épelé yaa bind numéro bu baaxul. No, he wrote it by himself. He wrote it by himself. Déedéet moom moo ko bindal boppam. Write mooy bind past bi mooy wrote moom moo ko bindaloon boppam. He wrote it by himself mooy moo ko bindal boppam. He might make a mistake while writing. Kon he might make a mistake while writing. Mën naa am moom moo def njuumte ci durant bi mu ko doon bind. Heure bu mu ko doon bind mën naa am la def njuumte loolu ba bind bu baaxul. Maybe mën naa am. But can I ask you one more question? Mën naa am waaye ndax yow mën naa la laaj. But can I ask you one more question? Ndax yow mën naa la laaj ab laaj benn laaj. One more question liñ naan benn laaj rek laa soxla benn rek laa bëgg a dolliwaat. If you allow me, I'm sorry for bothering you. Maa ngi jégalu nag ci déranger la gis nga for nga bàyyi ko xel ci leçon yi ñëwaat. If you allow me mooy boo ma ko mayee. waaye nag I'm sorry for bothering you. Maa ngi jégalu ci yàqal la ci sonal la. You're welcome. What do you want to know?
You're welcome mooy garaawul dalal ak jàmm ñoo ko bokk garaawul lan nga bëgg a xam what do you want to know lan nga bëgg a xam you're welcome mooy ñoo ko bokk loo bëgg a xam garaawul maanaam transition wa daal you can ask me whatever man nga ma laaj lu nekk it doesn't matter garaawul ba léegi you're welcome what do you want to know mooy lan nga bëgg a xam what does he do and where does he work baat yooyu wala ñaari laaj yooyu xool leen bu baax what does he do mooy moom lan lay def léegi where does he work mooy fan lay liggéeyee what does he do moom góor googu lan lay def where does he work moom fan lay liggéeyee boo bëgg a laaj ne nit diw fan lay liggéeyee loolu ngay wax where does he work mooy ci ban barab lay liggéeyee lu muy def nag mooy what does he do mooy lan lay def he is a farmer he works at the field he is a farmer he works at the field moom baykat la day bay moom ci tool yi lay liggéeyee moom baykat la ci tool yi lay liggéeyee he is a farmer he works at the field moom baykat la ci tool yi lay liggéey he is a very lucky guy he earns a lot of money mooy ku bég la ku kontaan la ci dundam ndax dafay gañe xaalis bu bari ok léegi vidéo bi nag baat yi nga xam ne gis nga ñi def ko ay couleur nga bàyyi ko xel ci moom la ñuy liggéey ci beneen vidéo bi ñëwaat lan moo tax baat yooyu ñëw ci phrase yooyu benn par benn wala ci nu ñu duggee ak nu ñu texalee li nga xam ne mooy phrase yi leen seq yi ko jiitu ak yi nga xam ne moom la jiitu lu demee ni baat ak for